imam Moussa ñu ngi ñëw ci turu caravane bi ci njiital Serigne Ahmadou Sakhir Lo mi nga xamante ni fukki at yi ak juróom-ñett yépp moo ko jiite ma taxaw lépp waxtu fu may dem rek moo may jëlsi moo may delloosi kon moom tamit ñëwati na def na mu daan def am na bokk yoo xamante ni ñu ngi ci gannaaw ñu ngi ñëw tey jii nag ñu ñëw fii ci fayu 1 fayu 2 ba fa fayu yam rek ndax ku ne xam na jumaa ji mooy jumaa ji fi gën a mag ay kàngam yu bari ci wàllu xam-xam nekk fi ay daara sosu fi te lépp di lislaam ñu ñëw fii nag ci 18e édition bi ci caravane Ramadan bi nga xamante ni kilifa yu mag ci réew mi lañ ko àndal y compris ñi nga xamante ni yàlla teg na ci seen kaw ay responsabilité yu mag te kenn jiituwu ca Adja Ndeye Tické ci taxawaayam ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ñoom ñëpp kilifa diine yi ak kilifa aada yi tey nag tënk bi nag du mën naa bañ a yàgg mooy li sunu borom subhanahu wa taala di wax rek ni wa bismillahi rahmani rahim wabtaxi fi ma ataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunia wa axsin kama axsana allahu ilayka wala tabgi fi l ardi fasada inna allaha la yuhibbu almufsidin wala tabgi fasada fi l ard inna allaha la yuhibbu almufsidin al imam kon loolu dafay mel ni sunu borom foofu mi ngi wax ak ñun ni doomu aadama li ko war ci àdduna mooy mu bàyyi xel àdduna ñu bari dañu àdduna amul solo waaye am na solo waaw mooy wabtaxi fi ma ataka allahu daara al axira mooy fii nga nekk ci àdduna na nga fi sàkku loo xamante ni boo liggéey sunu borom man la caa yóbbu aljanna man la caa jéggal say bàkkaar te it sa cër bi nga xamante ni moom nga am ci àdduna bu ko sàggane nit wata sàggane cëram moo tax àdduna barab la boo xamante ni barabu examen la barab la boo xamante ni képp kenn ku bëgg ëllëg fii nga koy faggoo waaye ku mer ëllëg it fii nga ko faggoo kon àdduna barab bu am solo la di nuyu bu baax it waa APS di Serigne Babacar Diop wax dëgg yàlla mi ngi nii ñëw teew dafa mel ni ak Thiès 24 Thiès Info moom ñëpp rek Thiès Précise ñoom ñëpp rek wax dëgg yàlla fépp fu ñu xam ne ña nga fa seeni kilifa dañ leen di yebal ñu wettali suñu tey jii maanaam nga mel ni jumaa ji àdduna yëpp tey ñu ngi koy seetaan ngir taxawaay yi nga xamante ni ñoom la média bi d'une manière générale am ci taxawaay yi kon loolu dafa mel ni bu ñu ko dee firi rek mooy ñetti taxawaay rek la nit war a am ñetti taxawaay rek bu njëkk ba mooy digganteem ak boroomam ñaareel ba mooy digganteem ak njabootam ñetteel ba mooy digganteem ak société waaw al imaamul akbar dafa mel ni kon taxawaay foofu la loolu yàlla wax wabtaxi fi ma ataka allahu daara al axira maanaam àdduna gii faggu fi loo xamante ni boo lëggee ma mën la cee gërëm ñetti taxawaay yooyu nag yàlla sàkku ci doomu aadama benn jiituwu ci mooy digganteem ak boroomam waaw li tubaab naan vis-à-vis de son seigneur waaw digganteem ak boroomam imaam li war a dox diggante nit keeg boroomam mooy ay ndigal ak i tere mooy yàlla digle ne defal tere na bàyyil te yàlla moo digle weer wii ñu nekk ni weeru jaamu yàlla weeru def lu baax la lu waaye def ci lu baax bu weer wi ñëwee na nga ko ful ndax buntu sawara yépp dama koy tëj buntu àjjana yépp dama koy ubbi yabal malaaka mu xaacu ci guddi gu jëkk gi di yow mii def lu baax ak sil yow mii def safaan gàttañ lu ndax fii du barabam kon diggante nit keeg boroomam lu mat a bàyyi xel la loolu nag kenn waru ca dugg nga diggante nit keeg boroomam tax sunu borom subhanahu wa taala nee nag ëllëg yow mal xiyaam kenn ku nekk danaa wiit ak yow ba mel ni yow rek laa mës a bind kon képp kenn yàlla dañoo bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma ndax nit digganteem ak boroomam relation bi mooy jaamu yàlla dong moo fa war a dox ba ca desaat mooy diggante nit ki ak fameem vis-à-vis de sa famille ñu bare xam nga ci réew mi wolof ak tubaab la ñu dégg waaye loolu arab yi boo ko dee laaj ñu war nañu ko dégg kon sëñ Babacar diggante nit ki ak fameem mooy lan mooy diggante nit ki ak fameem taxawaay dong la ci yàlla santaane
mooy ku fexe ba fondé foyer fexeel ba bul démissionner c'est important ku xas ba fondé foyer samp kër ne mooy takk soxna ami doom fexeel ba bul démissionner bëri na ci borom kër yoo xam te léegi démissionné nañu waaw loolu nag normal mooy taxawaay yàlla lislaam sant ci sa soxna mooy nga yor ko yar ko muñal ko yërëm ko te di ko jéggal tey jëllale loolu sunu borom subhanahu wa taala moo wax ni yéen góor ñi bu leen xatal jigéen ñi wala tudaruhunna li tadayyuqu alayhinna mooy dañ leen yaatal te muñal leen ndax muñal leen moo taxoon ñu dénk ñu leen kon nit dafa war a taxaw ay njabootam taxaw ay doomam ba ca desar muy ñetteel ba mooy vis-à-vis de la société maanaam askan wi muy dund taxawaay te ku ne xam nañu taxawaay buñ ko dee jàng ci aw askan dañuy dellu ci sëriñu daara bu mag ba boroom xam-xam bu mag ba fuutaanke bi nga xamante ne àdduna yëpp fier nañ ci moom di Ceerno Souleymane Baal c'est important ndax moom war nañ koy jàngale moom Ceerno Souleymane Baal ndax sëriñu daara la ku dund lislaam la ku juddoo ci këru daara la ndax biir këram fa la jàngee Alxuraan jóge fa laxas dem Mauritanie Cheikh Mouhamadul Fadil mu mag ma mu jàngal ko xayti xam-xam yëpp mu jóge fa ñëw Pire gii nga xamante ni université bi ñu ngi ko sanc 1690 mu jàng fa ba jeexal waaye doyulul de mu daal di dem ca Fuuta Jalon gëstu fa daal di dem Buude gëstu fa daal di ñëw nag biir Fuuta fekk na booba buuri dañyanke yi ñu ngi not askan wi complot tubaab bi di jaay jaam yi fekk fa naar ya at mu jot ñu ñëw jël ay or ak ay jaam yóbbu ca Mauritanie ak dëkk naar ya waaye mu fekk fa tubaab yoo xamante ne at mu jot dañuy ñëw li ñu naan commerce triangulaire waaw ci wàllu jaam commerce triangulaire nga gis ni mu fekk loolu moo xam ne lii normalul buur yi not nañu tubaab yaa ngi ñuy jàpp ñu jënd suñuy maam di yóbbu Europe ak Amérique waaye naar yi ñu ngi ñëw at mu jot jël lu mat 5 kilos or ak ay jaam yóbbu mu ñëw xool xam ne lii li ko mën a saafara muy taxawaay rek te ab sëriñ li sëriñu daara la mu daal di wax ak fukki nit ak benn ak moom muy ñaar la révolution de Fouta 12 personnes ñoo ko def 12 personnes waaw te sëriñu daara la mu waxtaan ak ñoom daal ni leen lii daa war a dañ naar yi buur yi waruñu leen a jox suñu alal daal dem ba ci buuri naar yi daal ni leen na dakk nag ñu ko yow gone gu ndaw gii nga fekk ko ñu koy jël ci say baay ak say maam mun ko doot ñu ko nangooti wax ngeen at ma jot naar yi ñëw mu xeexal ñoom naar yi daw moo tax ñaar fukki at muy xeex moom Ceerno Souleymane Baal 56 ans la am 1720 la feeñ jamono 1776 la génne jamono 56 ans la dund la révolution de Fouta 20 ans la durée mu am ndam moo tax ku wut lu baax lu yàkkamti mu continuer moom sëriñ daara boobu borom xam-xam boobu daal di ni nag yéen buur yi état kenn waru ko hérité du héréditaire waaw confiance la war a doon te borom xam-xam le savant moo war a jiite ak ku jub ak ku am compétence xeex ak buur ya état ba daal di daanu mu des tubaab yi nag mu leen nag désormais moo tax bu ñuy wax ni bu ñuy abolir maanaam l'esclavage maanaam la déclaration française wala yooyu booba 1789 la tubaab yi def américains yi 1776 Ceerno Souleymane Baal bi muy def 1776 booba ñu bari ne nañu 13 ans la waaye am na ñoo xam ne dañu 18 ans Sénégal yeewu na am kilifa ko toll noonu te tubaab yi yeewooguñu ñoom Montesquieu ak ñoom Descartes ak Aristote Jean-Paul Sartre ak ñoom ñëpp boobu yeewooguñu moo tax nit day xam boppam xam ba xam jeex xam sa bopp ci gën réer ba réere jeex li ci yées mooy réere sa bopp ñun amuñu lu ñuy jëggaani fenn mu daal di nag taxawal état la république digne de son nom la république mooy chose publique waaw taxaw daal di ni léegi poste yëpp du sélectif léegi électif la Ceerno Souleymane Baal waaw ñu naan ko léegi daal buur amatu léegi almaami am mooy le président exécutif mooy yore exécutif bi mu daal di am assemblée boo xamante ni ay dignitaires ñoo ci nekk ñooy fal buur ñu ni képp ku ñu fal nga nekk ci sa bopp nañ la wàcce nga enrichir nañ la wàcce nañu nangu sa alal waaw maanaam patrie bi bokkut ak parti bi waaw mooy réew mi
boobu Fuuta 6 provinces ñoo fa nekk ñu dajale nag daf ko ngore bu mag ci war a fondé ñu ni ku ñu war a jiiteel mu ne man soldaar laa ñëpp dañ ne ko yaa ginnaaw yaa ko def yaa ko jiite yaa ko war a jiite mu ne leen man du ma jiite soldaar laa ñu seet fekk na almaami Abdul Xaadir Kan boobu fekk ñëwul ñu xam ne qualité yëpp ngi ci moom ñu dem jëli ko moo tax gis nga les tonneaux ne font pas de bruit ku naan fal leen ma tey leen almaami Abdul Xaadir Kan mi njëkk a nekk almaami Fuuta nekk ko fanweeri at xam nga Fuuta am na 34 almaami pendant 114 ans waaw ñu jëli am almaami Abdul Xaadir Kan ni ko jikko yooyu yëpp mi ngi ci yow kaay jiite almaami Abdul Xaadir Kan daal di ñëw yore état ba pendant 30 ans ci wàllu charisme ci wàllu xam-xam ci wàllu loyauté ci wàllu fidélité pendant 30 ans Fuutanka yi daal koy fal kon bu ñuy wax doxalin wala politique wala la gestion mën nañ ko bañ a jëggaani ca tubaab ya jëggaani ko ci sunu maam ji di Cerno Souleymane Baal mi nga xamante ni ci daara la génne ba pare tëral chariatul islam yi nag waaw daañu leen désormais ne ñëpp nekk benn amul ñaari Fuuta benn Fuuta rek a am désormais jërëjëf désormais bu mu amati mukk léegi maanaam wàllu justice dañoo war a àtte éthique maanaam équitablement ñëpp war a yem désormais ressources yi génn nag ci Fuuta ak impôt yëpp nañ ko def fi ñu ko war a def waaye nañu aar mag ñi nañu sàmm jigéen ñi nañu dimbali ndaw ñi Cerno Souleymane Baal 1766 waaw at moom ko defee sax ci la faatoo kon dafa mel ni imaam ñëw na kon ñu sant ñëpp di ñaanal ñëpp ñu ñaanal bu baax nag sunu jigéen bi Adja Ndeye Tické nga xam te ne ànd mu ànd ak caravane bi ren ci qualité am ci taxawaayam ndax juróom fukki nit yi ñuy tànn ci Afrique dépp 54 pays yëpp da cee bokk kon fierté la ci réew mépp waaye ñun Thiès gii mu nekk ndax ku am lu baax da nga koy gis nga lu baax da si koy wax fierté la ci ñun waaye nag mu ànd ak ñun ci caravane bi ñu koy ñaanal di ñaanal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. caravane bi ren la ci am fukkeelu at ak juróom-ñett damay faral di wax ni ñama daan jël si rek ñoo may jël si ña may yóbbuwaat ñoo may yóbbu te kenn jiitu ci Ahmad Sakhir Lo mii kon 18 ans bu ko xale amee sax léegi majeur na te lépp def lu baax la ak wax lu baax ak ànd ak sunu bokk jullit yi ak fas yéene yaatal njàngal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fas yéene ñu waxtaane bokk gi waxtaane dëkk gi te lépp ñu teg ko ci li nga xamante ni moom lañ fi fekkoon te lépp baax waaw noonu laa koy waxee at mu jot danaa noonu laa koy continuer di ko waxee at mu jot di ñaanal suñu kilifa diine yi sunu borom subhanahu wa taala yàlla gën leen fee bàyyi ñaanal suñu kilifa adduna yi sunu borom subhanahu wa taala jàppale leen ba ñu bañ a juum waaye tamit ñaanal tamit ki nga xamante ne Adja Ndeye Tické ñu la koy wax ndax taxawaayam ci sama wet taxawaayam ci dëkk bi taxawaayam ci réew mi dafa am solo lool di kilifa ci réew mi di ministre ñu nommé ko ambassadrice fële ca Brésil waaye tamit mu ni lépp loo def ci caravane bi rek jàpp na ne man moom laa ko defal waaye réew mi laa ko defal man ceeg man yàlla dogal tamit Jeune Afrique ku ne xam na ko journal bi gën a mag ci àdduna yi ci la bokk sommité la ñu 1960 la ñu créé tudd ñu woon Jeune Afrique waaw nga xamante ni bi ñu tudd Jeune Afrique 1962 la waaw Afrique Action lañ tuddoon ba ñu tànnee nag juróom fukki nit yi gën a mag ci Afrique ñu tànn ko ci moom ngir taxawaayam ak xam-xamam ak xereñam kon loolu dafay mel ni fierté réew mi yëpp la waaye fierté waa Thiès la it nag wax dëgg yàlla loolu ñu ko ci ndokkale bu baax di ndokkale kilifa ak réew mi di ndokkale mbooleem ñi nga xamante ni mooy ñooy bokk yi loolu mënu woon a ñàkk ñu leeral ko ci imaam kon di sant bu baax nag sa taxawaay ndax yëg nañ ni lu xew ci réew mi ci taxawaay yi da nga ci dox da nga ci wax da nga ci wax loolu moom ñu la koy leeral waaw fayu 1 fayu 2 ba foofu fayu 4 ñun ñëpp di julli ci jumaa ji te ñoom ñëpp dañuy yàkkooli ko sax at mu jot ba ñuy ñëwaati xaw ma aj jumaa ju may tëb waaye sa jos du ci bokk mukk waaw ndax yàlla kóllëre mu ngi leen delloo marhaban wa ahlan wa sahlan kenn du am ku dudi lakk yow ci nga bokk si Moustapha ci la bokk xanaa kontante waa jàkka ji rek ak kontante islam fusu sa taxawaay ndax lii li muy gàtt gàtt waxtaanu universitaire la di commencé ci primaire ba doctorat tënk nga ko fi ay bi nga fi jëkk a wax wala tansa nasibaka kon wàllu xale ak taxawaayu xale ak njaboot nga wëlbati ko waxaat ci wàllu jigéen wala tu day xooxu na ci jigéen ñun ko war a mën a taxawoo muy ñetti thèmes yooyu fa tabarakallahu ba ci Cerno Souleymane Baal nga wan ni kon amul lenn lu nu war a mën a jëggaani xanaa di ci profité rek di wax ni
lépp lu nu war a mën a tënk ci primaire ba ci universitaire tënk nga ko ci biir lu nu war a mën a jàngal xale yi di ko jël référence ci Europe mi ngi fii Sénégal li ñu indi jafe-jafe bi yépp mooy lu nu tëb suñu culture dem jëggaani culture jàmbur te ñoom ci suñu culture la ñu jëggaani ndax li fi tubaab yi doon def ak li fi ñeneen ñi def naar yi ci sunu maam yi di jaay jaam ki ko fi jëlee mi ndongob daara taxawaayum ndongob daara ni mu ko tënk ak ni mu ko doxalee ba fa tabarakallahu tënk ko yépp ci jotaay bi mu mel ni lii lu nu war a mën a jël tënk ko def ko ay téere di ko jàngale ci primaire ba universitaire tënk nga ko ci jotaay bi kon am na solo lool lii rek la ñu war a mën a jàngale sonoon daal jàkka bu nekk ci Sénégal gi di nga fa taxaw wax fa lu mel nii ndax njariñu lépp la rawati nag nu ngi ko yóbbante nag ci état bi lii moom dañ ko war a tënk def koy téere di ko jàngale ci xale yi. ñëwati nga ñëwati fi yàlla na nga fi yàgg di ñëw te lépp njëriñu islam la ndax lii ngay def missionnaire la ñu la missionnaire yi daan def te loolu ngay dox missionnaire yi du injil rek moom missionnaire du yahudi rek moom missionnaire l'islam dafa war am ay missionnaire te moom mii ci la bokk macha allah ñu ngi koy gërëm di ko sant di rafetlu taxawaay bi ndax ni mu ko fi defee woon daaw ni ko imam Moustapha waxee léegi ñëwaat na ren defee ko fi yal na ko yàlla sàmm njabootam ak ñi mu àndal technicien yeeg ak fa muy liggéey ñoom ñu taxaw télé yeeg yëpp daal plateau yi yal na ko ci yàlla defal ndam daay man ndax ndamam suñ ndam la du dem benn bërëb ba fàtte fayu kon ñun bu amee ndam suñ ndam la yaa ngi ci bunt bi yàlla na nga ci génn ak jàmm génn bi mooy wasaare lislaam fu mu mën a yegg fa ko yàlla jàppale ba nga mën ko fa yeggale ci barke sa turandoo Ibrahima alayhi salaam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam